waaye waa kër Cheikh Ibra juguñu ca la Cheikh Ibra waxoon ba tey te moo waxoon ne sëñ Bamba dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. waay ñu ne bàmmeel buy liggéeyal nit ku faatu xamoon ngeen ne barabu Cheikh Ibra Fall bi liñ fay sànni ci alal kenn xamul nu mu toll. sëñ Modou Aminta dafa am ko mu wax ne ko demal ñu jox la alal ja mu ñëw maa ngi ñëw de Pape Diouf introduction la. c'est normal. demal ñu jox la alal ji. macha allah. dañu sànni ci barabu Cheikh Ibra xamoon ngeen ne ay millions lañ fay sànni. te lim ko noonu dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. keroog sëñ Modou Aminta Fall kenn du moom. yàlla na ko yàlla yokk leer. jihaatkat bu mag boobu. def na ci yoon wi lu ñëpp gis. maa ngi nuyu sëñ Fallou xalifaam. kooka ba mu demee àdduna jàpp ko mu jël lañu dajale ci barab